Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallillahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ayyuhal ikhwatul mu'minun, ñu ngi leen di dénk suñu bopp ñu ragal suñu borom tabaraka wa ta'ala, def ay ndigalam bàyyi ay tereem. Ginnaaw loolu ñu xam ni li nga xam ne mooy xew ci jamono yi yépp muy jamonoy gaal yi, ñu tudde ko Barça wala Barsaq. bari nañu koy wax meek amuñu xëy na comprendre ñu loolu ñu bëgg a wax, ba tax na barakallahu bëggoon nañ ci indi ay leeral tuuti rek insha allah. di wax ni ab jullit du yàkkamti, surtout ab jeune nag. boo nekkee jeune moom waroo yàkkamti, ndax gaal yi ngay dugg di dem Espagne yow mi cay dugg xam nga ni amoo sécurité, amoo gilet, amul médecin yuy faj ci biir, sa lekk daanaka doyul, nga dugg ci loo xam ni daanaka maîtriser woo ko, te loolu lislaam daf koy tere. képp ko ci faatu rek xamal da ngaa xaru, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ab jullit moom lépp lu amul sécurité ci moom loolee teggil nañ ko. waaw boo doon dem jàkka ja tey ñu ne la ab xaj dafa nekk day màtte, te bu la màttee mën ngaa loru, kon lislaam may na la nga toog sa kër bañ a dem ca jàkka ja. loolu misaal la. kon bari na ñuy wax te li ñuy wax comprendre luñu ko. jeunes yi dañoo yàkkamti te xamuñu ni doomu aadama fépp foo nekk rek wërsëgu borom bi ma nga fa. wa ardullahi wasi'a, yàlla nee na sama suuf si dafa yaatu, fu ngeen nekk rek tey góorgóorlu te sellal, man yàlla dinaa leen fa fekk ak sama xéewal. waaw àdduna la ñuy xëccoo nag, te àdduna amul solo. bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal axiratu xayrun wa abqa. àdduna lu ñàkk solo la, lu gàtt la. alaaxira dafa yàgg, dafa sax. bu dee ci problème mu xaalis am na lu mën a lijjanti, am na loo xam ne xaalis mënu ko lijjanti. ndax ki xëy di liggéeyi moom day xëy rek liggéeyi, waaye xamul ndax bu liggéeyee dana am. mën naa am, waaye bu amee it boroomam tabaaraka wa taala moo ko ko jox. mais dañoo jàpp ni boo liggéeyee rek am. mën ngaa liggéey sa wërsëg du yaatu, mën ngaa liggéey li ngay am nekk lu néew, mën ngaa liggéey am lu bari. loolu lépp rek yàlla mooy doxee noonu àddunaam. waaw ndax li mu wax rek, wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma'in fa minhum man yamshi ala batnihi. nee na ñi dama leen bind bu ñuy dox dañuy datngu, mooy dañuy direeku, lu mel ni jaan buy dox day direeku. fa minhum man yamshi ala rijlayn, doomu aadama yàlla da ko bind buy dox ñaari tànk lay doxe. fa minhum man yamshi ala arba, lu mel ni ay fas, nag yu demee noonu, ñooñu bu ñuy dox ñeenti tànk lañ yor. ñoom ñëpp nag yàlla nee na yaxluqullahu ma yasha, man yàlla maa leen bind ca na mu ma neexee. kon ab jullit day xam ne boroomam mi ngi koy gis saa su nekk, te bu mu découragé. dunduk doomu aadama lu bari ay jaar-jaar la. léeg-léeg nga nekk ci am nattu ba jàpp ni sa nattu bii aw xiin la woo xam ne du wuri mukk, fekk am na leneen lu la yàlla dencal lu bokkul ak loola. léeg-léeg itam nit nekk ci bànneex ba jàpp ni bànneexam bii du changé mukk, fekk am na leneen loo xam ne yàlla ma ngi ko denc lu bokkul ak loola. moo tax jullit bi nga xam ni imaan moo ngi ci xolam, amul lenn lu ko mën a tiital, amul lenn lu ko mën a jaaxal. na dalal xelam te xam ni yàlla moo yor mbir yépp, te lépp lu mu jafeel dina ko yombal, lépp lu mu yombalit dina ko jafeel. ñu bañ a décourager te am yaakaar ci borom bi, te xam ni boo demee Europe man nga faa am xéewal, man nga faa bañ a am xéewal. boo toogee fii man nga am xéewal, man ngaa bañ a am xéewal. waaye dugg ci loo xam ne amul sécurité nga après nga faatu te dara yóbbewula ko dul yàkkamti, loolu wax dëgg yàlla bokkul ci li nga xam ne lislaam rafetlu na. lislaam moom dafa nekk loo xam ne dafa am ay yoon yu muy doxee. len lu nekk rek danga koy jaar fa nga ko war a jaar. ki nga xam ne am na bee bu leer mu war a jaar ci avion yi, boobu am na sécurité, mën na dem, yàlla mën na fa bind chance am, mu am fa wërsëg. waaye dugg ci gaal di dem ci loo xam ne du sécurité, wax dëgg yàlla loolu moom ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. waaw man nag dama koy wax en tant que sénégalais, en tant que jeune comme ñoom, may lancer sama morom yëpp nañu toog ba keroog ñu am yoon bu leer.
ku am yoon bu leer nga dem bu fa sa wërsëg nekkee nga jël ko yàlla moom dafa yaatu waaye di dugg ci gaal yi di dem te la ngay dem xamoo di nga yegg ak doo yegg loolu yëpp daal li gën daal mooy nga toog ba am yoon bu leer incha allah ñu am yaakaar tam ci borom bi ndax borom bi nee na wala tay asu min rawxillah nee na bu leen naagu mukk ci ndimbalal seen borom ak yërmandey seen borom innahu laa yay asu min rawxillah nee na ndimbalal seen borom ak yërmandeem kenn du ci naagu illal xawmul kaafiruun lu dul ñu weddi yàlla ñoom rek ñoo naan borom bi tabaraka wa taala mënta dimbali kenn noonu la koy waxawaat ci même saaru yusuf ni xatta iza stay'asa rusulu wa dhannu annahum xad kuzibu jaahum nasruna yàlla nee na yonent yi ma yónni woon yu jëkk ya sax dama leen daan bàyyi ñu dem ba jaaxle ba ni ñun ñii day li ñu yàlla yónni woon échec nañ ko ñun ñii day li ñu yàlla yónni woon nit ñi wan nañ ñu gannaaw ñu leen di booleeg ay dof di leen booleeg ay xaj bañ jàpp ni ñoom yàqule nanu yàlla nee na jaahum nasruna su ko defee nag ñun yàlla ñuy soog a ñëw ak sunu ndimbal kon inna ma'al usri yusran waaw lépp loo gis mu jafe rek yàlla dina ko yombal waaw yàlla nag mooy may ko ko neex inna allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri xisaab yàlla nee na am na ñoo xam ne maa leen di may ba ñu doyal te duma contrôler li ma leen di jox waaw walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fil ardi yàlla nee na su ma neexoon ma may leen yéen ñëpp ba may leen lu ngeen soxlawul waaye kon da ngeen di bew waaye nag lam ca teg walakin yunazzilu bi xadarin ma yasha man yàlla may tànn ku ma neex ci yéen ma may ko man yàlla may tànn ku ma neex ci yéen ma kàttanal ko waaw loolu leer na waaw man daal maa ngi lancé appel ñu bañ a yàkkamti toog xaar yàlla ba kër ñu am yoon bu leer ñu dem ñu toog xaar yàlla ndax yàlla mu ngi fépp te mooy dimbali ku ko neex man daal maa ngi lancé appel liggéey taxul am le travail ne fait pas la réussite, la richesse vient de Dieu. léeg-léeg nga gis nit ki mu liggéey ba sonn du am mais yàlla namul ci moom mu am léeg-léeg nga gis nit ki mu liggéey tuuti am kooku yàlla moo namu ci moom am kon la richesse et la pauvreté parviennent de Dieu. am ak ñàkk ci loxo yàlla la nekk ñu xamee ko noonu lépp loo xam ne nag lu jubla ci kàddu yi ñu xam ni borom bi tabaraka wa taala la lépp lu ci dëng ñu xam ni matati doomu aadama la ñu ngi ci jéggalu yàlla di leen ko jéggalu te xam ne ñun lu rafet rek lañ ci jublu ak lu defar insha allah innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin ñoo ngi ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu boole ñoo ci ñi nga xam ne dañ koy ragal ngeen gi ragal te nangoo muñ ci lépp loo xam ne dana gaar ci sunu dund rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tuhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad ñaanu mbaras wala ñaanu mbas wala ñaan goo xam ni feebar dafa amoon ci jamono yonent bi ñaan gii la ci doon ñaan allahumma inna na'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa sayyi'il asqam la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin yal nañ yàlla sàmm aar nu aar mboolem jullit ñu ngi jéggalu ñëpp di baal ñëpp yal na yàlla sàmm ñëpp te aar ñëpp si barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh